sama gars yi ginnaaw ba leen nuyoo bëgg leen bu baax a baax yi ñuy bàyyi xel fii ci international foot info di leen bëgg lu bare diñ koy tàmbalee ci nga xam ne moo di international français bi di Kylian Mbappé nekk fële ci Paris Saint-Germain moom daal jamono jii nii ñi ngi xalaat ni du mën a bokk ci match bu dox suba ci diggante kii di Paris Saint-Germain ak Lille ci Ligue 1 conférence bi moom daal jamono ji moom daal dafa sentir benn blessure boo xamante ni dina ko mën a tere bokk ci li nga xamante ni moo di match boobu noonu ndax kii di international français bi ni démb ki nga xamante ni moo di waa Paris Saint-Germain entraînement bi ñu doon amal kii di Kylian Mbappé bokk ci woon moo tax ñu jàpp ni match boobu dox ci diggante Lille ak ki nga xam ne moo di Paris du ci mën a bokk fa jógee dañ ciy teg ki nga xam ne moo di Mariano Diaz nag jamono ji moom ki gën a jege moo di AC Rome la Rome daal moom jamono ji moom jege na trop ki nga xam ne moo di Mariano Diaz bëgg na ko jënd te Real Madrid daal prix bi nga xam ne moom la fixé pour Mariano Diaz mi ngi toll ci 20 millions d'euros l'AC Rome daal moom daal jamono ji xelam mi ngi ciy jënd ki nga xam ne moo di Mariano Diaz moom daal joxeegul benn prix pour jënd ko waaye moom daal jamono ji xelam daal mi ngi ci pour jënd kii di Mariano Diaz bu fa jógee dañ ciy teg ki nga xam ne moo di Zlatan Ibrahimovic nag moom jamono ji nii jege na trop moom tamit AC Milan ñoom nga xam ne ñaari kii di AC Milan ak ki nga xam ne moo di Mino Raiola ñoom daal doon nañ def benn discussion pour ñëw kii di Zlatan Ibrahimovic fële ci AC Milan bu fa jógee dañ ciy teg ki nga xam ne moo di Robertson nag moom seedal na ay kàddu yu rafet ki nga xamante ni moo di Jordi Alba ndax moom nee na daal kii di Jordi Alba mooy meilleur latéral du monde kii di Robertson nekk fële ci Liverpool daal moo seedal lu mel noonu kii di Jordi Alba bu fa jógee dañ ciy teg ki nga xam ne moo di Ansu Fati daal moom nag jamono jii ni mooy débat fële ci nga xamante ni moo di FC Barcelone kii di Ansu Fati daal moo fay débat ndax liñ ciy débat moo di kii di Ansu Fati daal jamono ji moo di Patrick Kluivert li mu bëgg moo di yóbbu Ansu Fati ci équipe B bu FC Barcelone bi waaye bokkut ak gis-gis gi nga xam ne moo di Valverde yoro FC Barcelone moom daal lum gis moo di ñu bàyyi kii di Ansu Fati nekk fële ci Barça A bi ndax boobi capable na pour jouer ak ñi nga xam ne moo di Barcelone A bi waaye Kluivert daal lu mu bëgg moo di moom jamono ji yóbbu kële ci Ansu Fati ci équipe bu Barcelone bu ndaw bi bu ñu si jógee dañ ci teg xam ne moo di Lautaro Martinez nag moom jamono ji moo seer na lool ndax kii di Inter Milan moom bëgg na daal teg ci table bëgg na daal wax ku bëgg a jënd kii di Lautaro Martinez daal di nga joxe lu toll ci 111 millions d'euros pour jënd kii nga xam te ne moo di Lautaro Martinez nga xam ne seeral na attaquant Argentine bi lool 111 millions d'euros daal ku ko joxewul doo yóbbu ki nga xamante ni moo di Lautaro Martinez waa Inter daal ñoo def lu mel noonu fu jógee dañ ciy teg Pochettino moom mi nga xam ne quitté na mardi bi passé fële ci Tottenham international l'Argentine bi entraîneur bi daal moom jamono ji moom daal raflewul li nga xam ne moo di club ndax ñaari club yu grand club ñoo ko soxla ku toll ci ki nga xamante ne moo di Bayern de Munich ak ki nga xamante ne moo di FC Barcelone ñoom ñaar daal seen xel mi ngi ci jënd ki nga xam ne moo di Pochettino moom daal raflewul li nga xam ne moo di club bu fa jógee dañ ci teg nga xam ne les meilleurs buteurs Argentine bu Argentine bi daal moom seeni meilleurs buteurs daal bokk nañ ci nga xam ne moo di Lionel Messi moom nga xamante ni moo fa am lu toll ci 70 bi fële ci Argentine ci fa lu toll ci 138 match dugal fa lu toll ci 70 bi bu fa moom daal moo nekk li nga xamante ni moo di meilleur attaquant fële ci meilleur buteur fële ci Argentine moom daal mooy di Lionel Messi moom mi nga xamante ni daal raw na ki nga xamante ni moo di João Maradona nag moom mi nga xamante ni moo ñoom ñaar boo xoolee moo Messi ndax kii di Maradona génn lu toll ci 91 match fële ci Portugal dugal fa fële ci Argentine dugal fa lu toll ci 34 bi Lionel Messi génn lu toll ci 138 match fële ci Argentine dugal fa lu toll ci 70 bi bu ñu xoolee ñoom ñaar seen club bi kii di João Maradona génn seen clubam lu toll ci 588 match dugal fa lu toll ci 312 bi ci ay club moom daal kii di Lionel Messi génn lu toll ci 698 match dugal lu toll ci 612 bi moom Lionel Messi moo def lu mel noonu moom Lionel Messi moom ku ne xam na ko ku ko xamul tamit yaa ngi koy dégg bu baax a baax sama gars yi leen indiloon ci l'actualité du jour bi di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi yéen ñi abonné gul di leen safoo di leen damoo yéen ñëpp di leen bëgg lu bari di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi Modibo Set dina leen ñëwul ci kanam léegi nii ak yéen